أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما وارزقني فهما mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boonu jàmm delsi nañu beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko awal seen mbokkum taalibe seenu dong wa taaw da jaaj di ci jàngale Misbaahu Salik ci Pama alxemes nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di aljuma war a tombe suñ jotaay numéro 65 muy juróom benn fukk ak juróom noora ubbi beneen baab muy baabu salaatul jumaa mooy buntu bi jàngale jullit aljuma nga xam ne moom bokk na ci julli nga xam ne daa war jullit mbooloo yi nga xam ne moom daa war moo ci jullit bi mu def su ko defee yooyee am na juróom benn sart yi tax muy war daan la ci ñëwal incha allah ban la xamalee ni la farata la ba nopp yoo xam ne dañ koo ràññetle nga xam ne fardul ayni la ci jullit bi am na juróom benn sart yoo xam ni day tax mu war la loolu incha allahu taala daan ci ñëw ci bunt bi lu ca tegee nu teg ko ca incha allah su ko defee ñu fàttali mbokk yi ni ñu ngi ci Misbaahu Salik su ko defee kon niñ ko waxee mu ni borom téere bi ni fardun farata la de alal ayni ci faratay jëmm ñoo ko waxee léegi faratay jëmm mooy kenn ku ci nekk suñu boroom subhaanahu wa taala sàkku na ci yow nga amal ko loolu la faratay jëmm loolay lan salaatul jumaati mooy julli ka àjjuma waaw muy julli goo xam ne ñi ngi koy def ci bisub àjjuma bis bi nit ñi day daje ngir julli mu nekk nag ak feet ci feeti jullit yi itam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale atteem mooy dafa nekk farata ci bépp jëmm loolu mooy fardun farata alal ayni ci jépp jëmm salaatul jumaati julli ka àjjuma nekkut nii farata ak doy la de déedéet farata ak doy mooy su ko ñenn ñi defee mu wàcc ci de déedéet demewut noonu de yoom ñëpp ko war a def bu sartee dajee sart yaa ngi ñëw ci kanam moo tax mu naan fardun alal ayni salaatul jumaa ok sartal wujubi sartuk war nga nag udut lim ko laa fii maanaam fi setati juróom benn mun udut lim ko laa ci fii am na juróom benn sart yoo xam ni mooy war juróom benn sart yoo bi ci topp benn bi mooy sukuratun ki war a julli àjjuma ki mu war mooy góor benn ngi noonu mooy sukkuratu ak ngóor yi nit ki fokk mu nekk góor warul jigéen doonte jigéen ji dem na ba xobi daas sax nag waru ko waaye sopp nañ ci moom mu teewee ko loolu du problème waaye nag bu dee ci war la ñuy wax moom su toogoon ni du ma julli ji kenn du ko yedd du ci am benn bàkkar nag waaye su ko defee mbaax waaye war ko de waaye bokk na ca sart ya hurriyatun as ngor mooy nit ki na nekk gor ab jaam àjjuma waru ko doonte jaam bi daa nekk sax na mu kaatab mooy sangam da ko ni boo ma joxee nangam gore wala sax dafa nekk mu dabbar su ma faatoo gore nga boobu mooy mu dabbar ca baawoon di jaam di am yépp mu ci mën a doon àjjuma waru ko waaye bokk na ca sart yi tax àjjuma woon a war iqaamat moom itam mooy nga sax ci dëkk bi ni ko tukkikat ni ko ab tukkat amaana su fekkee nag da ngay tukki boo xam dees na ca mën a wàññi julli aljuma du la war xanaa kay lu may danga fas yéene sax lu mat ñeenti fan yu wér kay ñeenti fan yu mat sukk nga xam dara dammu ca kon su boobaa da ngay wax yor atteb waa dëkk ba da ngay dem di julli ji ci ngir imam Malik ci laa jàngale bokk na ci sarti aljuma wal xurbu mooy nga jege jàkka ja wal xurbu nga jege jàkka ja bokk na ci dégg na digganteem ak jàkka ja nag la fay dox bu mat 3 mil lañ wax
maanaam bu kelimati ya bari te ñu ci sart yi la bokk na ci sart yi tax mën laa war mooy al istitaan luy al istitaan mooy nga dëkk ci dëkk bi dëkkub dappet mooy yow fas yéene nga sax ci dëkk bi ba maanaam ba faw waaw daal fas nga yéene sax ci dëkk bi rek waaye bokk na ci sart yi tax muy war moom itam asixatu mooy suma sixat topp ak wér amaana ku feebar nga xam ne jafe na ci moom mu yegg ci jàkka ja wala boog mën naa yegg ci jàkka ja waaye day am ay coona fajju di ko war ñooy jéglu borom téye ba tegaat ci ni ama surutul adaiya fa arbaun jamaatun maa amniha wa jamiu ama surutu amma surutu adaya ndaal sarti jooxe ga nag okay te mooy sart gi tax mu mën a wér arbaun ñeent la kon ñeentay tax mu wér sart yi tax aj ji mu mën a wér ñeent la fee war la woon fii wér la yooyu mooy lan jamaatun nañu am mbooloo maa am neha ànd ak kóolute bi maanaam nañu am lu mat fukki nit ak ñaar jëm kaw kay ci ngir imaam Maalik rahimahullah rahmatullahi alayhi ñoo ngi jégg lu baax suñ matee mbooloo moo xam ne ab dëkk mën naa sampoo ca ñoom àjjuma war na leen mi ngi noonu juma war na leen waaye tamit day am maa am niha mooy mbooloo ma dañu ànd ak kóolute itam bi maanaam duñu ragal lenn lu leen di lor ragal lenn lu di lor loole ci sart yi tax aljuma mën a wér ca la bokk waaw bu dee nag yeneen ngir yi moom dañoo wax ni fokk na mat ñeent fukki nit ngir aju mën a wér waaw kay ñeent fukki ak ilimaan yooyu yeneen ngir yi ñoo koy wax waaw mel ni ngir imaam Saafi moom lañ wax imaam Maalik nag moom na mat fukk ak ñaar rek waaw bu dee ci Abu Hanifa rahimahullah ñoom dañoo wax ne lu matul fukki nit ak ñaar mën nañoo taxawal àjjuma gis nga wute gi ñu noonu waaye ñun ni ñuy jàngale ci ngir imaamu Malik da jàpp ko bokk na ci sart yi tax àjjuma mën a wér ba tey li borom téere bi wax ni wal jaami'a nañu am jumaa mooy jaami'a mooy jumaa su fekkee ne ay kër képp dong ñoo fa nekk amaguñ jumaa àjjuma war a gu leen àjjuma war a gu leen ñu noonu bokk na ci sarte itam suma imaamun topp imaam boo xam ne xaatibun mën naa xutba te xutba mooy maanaam nekkut ku tukki moo xam moo tax mu muqiim koo xam ne nekkut ab tukkikat bokk na ci sart yi tax jullik ajjuma mën a wér fokk nañu am imaan mun ñu ko julli ay benn ku ci nekk dem julli sa benn déedéet ajjuma du wér déet imaam bi itam na fekk ni itam moom mooy xutba moo tax man imaam xaatib moo tax ci ngiri imaam Maalik su fekkente ni kenn daa xutba su ca des jiite julli ga du wér lu may su fekkente ni ngànta teew ngànt luy wane ni imaam mën naa wuutal keneen lu mel ni daa bari wala yi demee noonu daa xutba pare bari kon su boobaa mën naa wuutal keneen nag mu julli ga waaye dara dal ko dee du ko man moom su fekkente ne suñ ko xaaree duñ ko waat waaye itam mën nañ ko waaw su fekkente ne te benn sart mooy na sax ci dëkk bi mooy muqiim day sax ci dëkk bi borom téere bi teg te ne wa xutbataani ñaari xutba itam yaquumu yoo xam ne dana taxaw moom ilimaan fii maa ci ñaari xutba yëpp du toog bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax àjjuma man laa wér mooy na imaam xutba ñaari xutba yoo xam ne da cay taxaw du ca toog mi yokk àjjuma mënti wér lu mooy ñaari xutba yu am
kon day mel ni maanaam ñaari xutba yooyu day remplacer yeneen ñaari raakaay yi nga xam ne yi maanaam mooy yeneen ñaari raakaay ci des te itam la nekk ginnaaw zawal moom itam jullik ajoo ngir mu mën a wér ci iiri imam Malik mooy na jant bi jàngar bi ko su fekkente ni ngir imam Ahmad nag am na ca ñoo xam ni mayee nañu ngiram julli ajuma bi te zawal jotagut waaye lii moom du Malik waaye rahimahullahu taala wa rahima akay mi ngi noonu nga na yàlla gërëm borom xam-xam yëpp mënees naa taxaw foofu incha allah bu nu ñëwee na ñëw ci wam na kalaaman fiihima wa bil azani lil uqudi waaye yokk ci tamit na jiitu julli gi itam mooy xutba bi na jiitu julli gi te itam naam sàbbal yàlla masalan su ko mun baax na waaye naam asalaatu wasalaam ak yu demee noonu te itam na nekk loo xam daal dees na ko mën a tudde ak xutba mi ngi noonu kon limal naa la juróom benn sart yoo xam ni moo tax aljuma mën a war bàyyi ko xel muy mën a war am ñeent yoo xam mooy tax mën a wér mooy bu njëkk bi nañ am mbooloo am kóolte nañ am juma am imam buy xutba te fekk ni nekk na ci dëkk bi nekkut ab tukkat ba ca des mooy nañ xutba ñaari xutba loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax mu mën a wér yeey war nag ma nga nene mooy yi tax mu mën laa war kay mooy sart yu wujjóob bokkut ak sart yi nga xam ne mooy tax mën a wér kay mooy na nekk góor moom lay war nekk gor moom lay war iqaam moom itam mooy sax ak jege jumaa ja tolloo 3 mil istitaan mooy maanaam dappetoog dëkk ak nekk wér kon ñooñu la julli gi de war ñi muy wër nag ñi li tax jumaa mën a wér ñeent la muy noonu ñu jégglu baax in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.